Les Échos moom dafa ñëw di wax ci Abdou Aziz Kane mi nga xamante ne jàppandoo nañ ko ak frères yi ki nga xam ne mooy Farba Ngom nag ñu ne waa ji biñ ñu ko lu toll ci fanweeri milliards daal maanaam lañ lay toppee maanaam ci loo xam ne ay complice la waa ji dafa jaaxle ndax waa ji acteur la boo xam ne ci mi ngi Medina yorul dara mu ne koo xamante ni ci daal maanaam yorul dara ba pare ñu koy toppee maanaam mbir bu complice ci li jëm ci ay milliards loolu da koy jaaxal mu ne sax place boobu luyee ca Medina. mu ne sax am na fa ay arrière yoo xamante ne ci war na ko fay loolu daal Les Échos ñëw nañ Abdou Aziz Kane nag moom ba tey ci Les Échos mi nga xam ne daal mu ne koo xam ne si daal bu xëyee dépense am da koy taqale nag bu déggee ñu koy tudd ci escroquerie yu toll de fanweeri milliards loolu da koy jaaxal Libération yéen kaay ñëw na di xam ne daal mu ne ki nga xam ne mooy Farba Ngom nag moom nag tey jii convoqué nañ ko 10 heures ki nga xam ne mooy Tahirou Sarr suba bu 10 heures jotee lañ koy convoqué mu ne Demba Ngom ak Abdou Aziz Kane mu ne juge bi yóbbu na leen ca mandat de dépôt li ñu leen topp rek mooy complicité escroquerie blanchiment capitaux lu toll ci 31 milliards ñu ne daal juge bi yóbbu na leen ca kaso ba Abdou Aziz Kane ak ki nga xam ne mooy Demba Ngom nekk ci frère bu Farba Ngom source a nag moom ñëw di xam ne daal mu ne daal liñ naan daal àdduna dafa guddi tànk moo dal ki nga xam ne mooy Macky Sall ñu mu ne ki nga xam ne mooy Karim Wade nag Macky Sall da ko doon toppee maanaam lu jëm ci maanaam jël alalu réew mi boobaak léegi def na fukki at ak ñaar ñu ne daal le 12 avril 2013 la woon ñu ne ki nga xam ne mooy Amadou Sall nag tey jii nag yoon mi ngi koy topp ci lu jëm ci 125 milliards journal Source A nag la muy laajte rek mooy ndax ki nga xamante ne mooy Macky Sall ndax dana ko defee ni ko Abdoulaye Wade defoo ñëw taxaw ki nga xamante ne ci ki nga xamante ni mooy Amadou Sall comme ni ko Abdoulaye Wade defee woon ci bi ñuy topp Karim Wade ci atum 2013 journal bi la muy laaj mooy ndax ki nga xamante ni mooy Macky Sall daal dina ñëw taxaw kii di doomam ñu koy tudd ci lu jëm ci blanchiment d'argent lu jëm ci xaalis boo xam ne toll ci 25 milliards journal bi la muy laaj mooy ndax Macky Sall dina ñëw taxaw kii di Amadou Sall réew mi ko di ñoom dafa ñëw di xam ne daal ki nga xam ne mooy Moustapha Diop ak Ndeye Saly Dieng ñu ne ñoom nag convoqué nañ leen mercredi gannaaw ba nga xam ci daal commission ad hoc bi samp nañ ko démb nga xam ci daal mbir mi naruto yàgg ci assemblée nationale li daal réew mi quotidien xam ne daal mu ne Moustapha Diop Ndeye Saly Dieng ñoom nag convoqué nañ leen suba ci mercredi bi lu jëm ci mbirum audition nga xam mbir mi daal naruto yàgg ci assemblée ñu jeexale kook wàllu football Ligue des champions tey jii dina am Arsenal dana dajeek ñi di waa Paris Saint-Germain ci demi-finale match aller yi ñu ne ki nga xam ne ci daal mooy Saka ak ki nga xam ne mooy Ousmane Dembélé ak ñoom àndal ca Paris Saint-Germain danañu dajeek ñi nga xam ne ci daal ñooñu waa Arsenal moom mu doon match bu nar a neex bu 19 jotee nga xamante ni ci daal mbir mi ku ca gagné rek da nga dem ca final ba mbokk ñi leen jaajëfal dina ñëw ci yeneen xibaar ci Biar TV ñu leen ñaan ngeen abonné tapotage asalaam